borom Tuuba gi gaay mu tere ne law banuy wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool di siyaare it sëriñ Amdi Modou Mbend Fall mu yàgg fi lool ak njabootug maam Cheikh Rafal gépp tey nag noo ngi fii ci kër sëriñ Modou Ndiaye di doomi sëriñ Cheikh Fat Sila Ndiaye xéwal waaye toog ak waajuram wu tedd di soxna Muslim Mbacké mu sëriñ Modou Bara moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom sëriñ Touba Khadim Rasoul soxna si nag gis ngeen ko ni mu mel nit la koo xam ne boo ko ne jàkk sam xel dana demaat ci njabootu sëriñ Touba gépp ndax ak baaxam ak woyefam ak yaatalam ak bëgg lu rafet moo waral tey ji nag ñu ñëw ci màggalu sëñ Darou Hassane Ndiaye gi nga xam ne jëmm jooju màggal gi muy nit ku baax koo xam ne lépp li lislaam xam na ko waaye lépp li lislaam it teg yàlla teg na ko ci loxo bi kon noo ngi koy siyaare di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi ak mboolem njabootu sëñ Touba gépp soxna si Mbacké noo ngi lay nuyu te di la sant te di la ñaanal ci bis bi yàlla nañ ko yàgg yàlla nañ fi yàgg ñëw yàgg la fa fekk ci barke Serigne Touba di ñaanal sa doom ju baax ji nag Serigne Modou Ndiaye mu yàgg fi lool ak i magam yëpp ci barke Serigne Touba ndax ak baaxam ak jotaleem ak bëggam lu baax tax na ñëpp bis bi rëy na lool kenn ku ne ñëw na ci bis bi waaye këram gi kenn ku ne xam na ne tey jii taalibe Serigne Touba yëpp daje nañ fi kon soxna Muslim noo ngi lay nuyu di la sant di la ñaanal waaw kon soxna si mi ngi nuyu ñëpp tey siyaari ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm di wax ne ak taalibe mooy déglu ndigal di siyaare bu baax kilifa gu tedd gi ñu toogal di Serigne Djili Mbacké mu Serigne Moustapha Abdoul Aziz Mbacké gis ngeen ko nii di magi Serigne Modou Bara Ndiaye di kenn koo xamante ni bii ñëpp bàyyi nañ ko xel ci ak baaxam ak bëggam lu baax nga xam ne lu baax rek lay dox foo ko mën a gis bañ na ko ba fee nuy wax Arafat ci jàkkay Serigne Cheikh Lo Ngabou Serigne bi def na fa jumaa ju mag joo xam ne taalibe ya fa nekk ñëpp ñu ngay julli di ñaan di ko ñaanal mu gën fee yàgg te li ñu waxoon sëñ Aliou Gadiaga dañ ne woon dañ ko laaj Mbacké lan mooy tax a yàgg àdduna mu ne da ngay fexe ba ñi ci ko suuf nga leen di jariñ ba yëg ne yaa ngi leen di jariñ waaye ñi ci biir suuf it nga leen di jariñ ba yëg ne yaa leen di jariñ te loolu Serigne Djili Mbacké mi ngi ci loolu kon Mbacké noo ngi lay ñaanal yàlla guddal saw fan te wéral la te yàggal la fi lool ci barke Serigne Touba Serigne bii nag damay wax ne saa su ne lii yitteem fexe ba taalibi Serigne Touba yi nekk ci jàmm waaye fexe ba taalibi Serigne Touba yi nekk am lu ñu jàpp waaye fexe ba taalibi Serigne Touba yi di jaamu yàlla nañ ko na ko yàlla diglee kon Serigne Djili noo ngi lay nuyu tey ñaan yàlla guddal saw fan. gis ngeen ko Serigne Salihu Mbacké itam mi ngi noonu mu Serigne Abdoul Aziz Mbacké di ku baax koo xamante ni bi moom itam ñëpp xamee nañ ko ak baax ma nga ne Serigne Salihu Mbacké noo ngi lay ñaanal bu baax balay sa sama xarit sama wóllëre sama sëriñ maa ngi lay siyaare bu baax balay sa bés bi daal tey ñëpp ñëw nañ fi muy nit ku baax koo xamante ni bii moom Touba moo waral bésub sëñ Darou Hassane Ndiaye ku fi ñëw tey da nga xam ne sëñ Darou Hassane Ndiaye sëñ Touba fay na ko sang bu tedd bi tey daal bés bi ku ne ñëw na fi asalaamaaleykum wa يا مانع أسواق من قبلي ولا توجب لي ما ساق يا الله من يدعو مني طرف أبد ولا توجب لي إدرارا تعالى وبركاته ما القيامي ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi siyaare mbokk talibi ñu fi fekk yëpp waaye di ñaanal jëmm ju tedd ji ñu toogal muy Serigne Modou Bara Ndiaye di doomi Serigne Cheikh Fat Sila Ndiaye xéewal di nit ku baax koo xam ne lenn ñur ko ci àdduna lu dul ak taalibe waaye lenn ñur ko ci lu ak àdduna lu dul fexe ba waa kër Cheikh Fat Sila Ndiaye lépp jëm ca kanam Serigne bi noo ngi lay siyaar tey ñaan yàlla guddal saw fan te wéral la di ñaanal nag Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ak njabootu Serigne Touba gépp noonu lañ koy ñaanale Serigne Amdi Modou Mbenda
mu yàgg fi lool ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tey ji ku ñëw fii dana xam ne Serigne Modou Ndiaye nit la koo xam ne lépp loo xamante ne bi Serigne Touba digle na ko ca la ne te musu caa jóg kon nag Ndiaye noo ngi lay siyaar ci bis bi di ñaan yàlla guddal saw fan te wéral la ci barke Serigne Touba Serigne bi bés bi nag kenn ku ne xam na ne sa maam ja Serigne Darou Hassane Ndiaye kenn ku ne xam na ni mu nekk. waaw kon baax na Serigne bi wax na ne bu ci kanamee tuuti rek incha allah mu jekkaarloog taalibe yi wax ak ñoom ndax fi ñu toll nit ñi dañuy gan ñaa ngi ñëw di siyaare ak mbokki taalibe yi kenn ku ne ngi ñëw fu ne waay jóge ak yabaxaay ak sow jant ak penku bawal ak doquraay ahmadu naa leen Fadilu mooy xalifa moo leen di dénk bi ngir booba ahmadu naa leen Fadilu mooy xalifa moo leen di dénk bi ngir booba man ñamme maa koy walafal ngir yaaram yëmbul ñi mel ni man nde maa di xaadam na ngeen ragal yàlla na ngeen ragal yàlla na ngeen ragal yàlla te toppuy ndigalam te wattu ay terem te muslu mbugalam na ngeen ragal yàlla te toppuy ndigalam te wattu ay terem te muslu mbugalam na ngeen karam ak borom Tuuba gi gaay mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jug di wax karam ak borom Tuuba gi gaay mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jug di wax bu daam kabbare cim ndox ku koy tëkkale ki jën kañaan jël na sab xol mbaate sam xel ba lépp nëx lu yàlla ak yoneen bay seere kuy weddi ak amam danga yàqoo tax ba ngay weddi may go sax ku baayam demul maamam demul Bamba dem ba ñëw bu santul bu muy gaaru ku gaaru mbiram torox ba muy tabbi géej mboolem samaam yaa ngiri gu fii bu del see andaale ndam yu day ni danan ko wax bay ceddo daa songo wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nu ngi siyaare mbokk julli yi ñu fi fekk yëpp waaye xam ngeen ni bés liy tax mu taaru ba ñëpp mën a agsi ci bés ba te ñëpp mën a wuy ci biram bés bi soxna yu baax yi ñooy defar bés bi soxna si noo ngi leen nuyu nga nuyu askan wi te wax lan moo waral màggal gi ak lan moo taxit ni ngeen def ci màggal gi bisimilah. waaw màggal gi sëñ bi ñooy sant bu baax di la siyaar di balu àq te di leen baal àq di ñaan suñu borom defal lu jàmm màggal gi moom sëñ Modou Bara moom mooy suñu sëriñ di sëriñ di doomi sëriñ Cheikh Faty la ñaa xéwal di rek sëñ Cheikh Irada ñoo di ko jàppale rek nga xam ne lépp noonu la war ndax ñun bañu ànd ak baayam ba agsi fii tey moo tax kun ci gis rek ànd ak yow bu demee ko sëñ Cheikh Irada liggéey bu demee ko sëñ ñees ñëpp daal maanaam kuñ ci gis rek mel nañ na gis nañ kañ ko mag waaw ñun ñëpp rek lañu boole ñun parce que yéene liggéeyante ak ñoom rek ci waañ wi waaw ma sant bu baax di siyaar damaa xawtu mën a wax mel na ni du ma la bàyyeeku ndax mel na ni waañ wi tey gis naa fi façon teranga bu ne nu ngeen def ba lépp baax ba ñëpp mën cee barke lii de moom teranga la joo xam ne xéwal gi moom sëñ Cheikh Faty la Ndiaye xéwal moo doon borom xéwal moo tax fu doomam nekk rek xéwal yi dafay ne xéwal yi nag macha allah lépp a ngi fi dara manqué wu dara jeexut parce que yéene jox nit ñi rek ci njëkk ak teranga mu lekk ku bëgg a lekk nga ñëw lekk ku bëgg a naan nga ñëw naan ndax ñun loolu rek moo ñu fi indi waaw ndax kër gi daal day këru teranga këru xéwal laat ku fi ñëw daal teranga moom da nga ko gis xéwal yi da nga ko am waaw moo tax comme sañoon rek képp ku fi dikk daal moom ñu teral la ci leen gën a mën su ma la doon laaj sëñ Modou Bara Ndiaye kan mooy sëñ Modou Bara Ndiaye loo may wax ci sëñ Modou Bara Ndiaye sëñ Modou Bara Ndiaye moom mooy borom nopp ak joxe mooy borom alxuraan jaamu ko bi yàlla la sëñ Modou Bara Ndiaye foo ko fekk mi ngi julli mi ngi jàpp boo dikkoon tey jii di ko nuyu ak noo mën di mel fekk mu yor kursam du ko dagg loolu laa xam sëñ Cheikh kii Ndiaye sëñ Modou Bara Ndiaye sëñ Modou Bara moom ay yëfam moom wax dëgg yàlla buñ ciy wax du jeex du xaaj ndax ñun dañoo xiir ci moom ba mënu maa wax ci moom ndax damaa xiir ci sëñ Modou Bara mu xiir ci man loolu wax dëgg yàlla waaw
moo tax daal mënuñu cee wax lu bari. waaye li ma xam ci moom sa mbokki jigéen yi loo leen di dénk ci bis bii nga xam ne bisu Cheikh Faty Ndiaye xéewal la waaye fëtu sëñ Darou Hassane Ndiaye la kon looy dénk sa mbokki jigéen ñi ci bis yu mel nii. xanaa parce que yéene góorgóorlu rek. kenn ku ci nekk. nga takk sa ndigg def doon ab Baay Faal. parce que yéene liggéey ci bisu sëriñ Darou Hassane Ndiaye bi. ndax sëñ Darou Hassane Ndiaye moom. féeteeg moom doy na cër. ndax foo mën di dem ci adduna boo nee sëtu sëñ Darou Hassane Ndiaye laa. des na la xool des na la fonk des na la waggar ci lu bari nag. waaw ndax sëñ Darou moom. ay jaar-jaaram. ak kiimaanam. képp kuy murit baa nga di taaliba fay mën di nekk ci adduna dégg nga. moo tax ñun noo ngi fas yéene rek. doonu murit doon Baay Faal fas yéene liggéey. nekk ci waañu rek. nga fàttali sa tur nan la. Soxna Daba Ndiaye. Soxna Daba Ndiaye. waaw kër sëñ Ba looy dénk sa mbokki taalibe yi nag. xanaa di leen ñaanal rek. fan wu gudd ànd ak wér. ak mucc gu ànd ak xéewal. ak barke ak barakaatu. fas yéene yàgg koo ñaanal yàgg koo fekk. ki nga xam ne mooy suñu jiit. suñu borom yàggal ko fi suñu kanam. ñu yàgg fi ñëpp ak mboolem waañu góor ak jigéen mag ak ndaw ku fi nekk ak ku fi nekkut. fu waay nekk rek ñoo ngi lay ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér. di la ñaanal mucc gu ànd ak xéewal. waaw di ñaan rek suñu borom yàgg na koo fekk loolu. kon gis ngeen ko nu ngi ci waañ wi nga xam ne mooy kër sëñ Modou Bara Ndiaye bi ñu fi ñëwee itam wax dëgg yàlla fekk na fi sunu mbokki jigéen yi tubaarkàlla xeeti teraanga ju ne gis nañ ko fi te mel ni rek gan ñi rek tax ñu wut ko di ko defar kon lii mooy màggalug Serigne Darou Hassane Ndiaye ci kër sëñ Modou Bara Ndiaye wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñëpp ñu ngi nii nag toog ak kilifa gu tedd goo xamante ni bii sëñ Cheikh Fatma mu sëñ Bass Khoudia Dieng di jëmm ju baax joo xam ni ku ko gis sam xel dana dem ci njabootu sëñ Touba gépp ci baaxam ak woyofam ak bëgg sëriñ Touba waaye nag bokk ci njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara te Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kenn ku ne xam na fi mu fare sëñ Touba ci bëgg njabootu sëñ Touba gépp jàppale njabootu sëñ Bara gépp kon sëriñ bi noo ngi lay nuyu di la dalal jàmm di ñaan sunu boroom guddal saw fan te wéral la tey jii nag bisub Cheikh ku tedd koo xamante ni bi sëñ Darou Hassane Ndiaye sëriñ Cheikh Darou Hassane Ndiaye kenn ku ne xam na ko ci yoonu murit ci taalibe ak woyof te sëñ Darou Hassane Ndiaye ku ko kenn dootu ko laaj ci adduna bi yëpp moo waral nag sang su tedd si ñëpp tey ñëw fi sang baa ngi nii bu ko defee ñu bàyyi ko xel mu defal nu ak ñaan te xam ne bis bi moom nu ngi fii ci kër sëñ Modou Bara Ndiaye waaye di doomi sëriñ Cheikh Faty Ndiaye xéewal kenn ku ne xam na ak yaatoom ak yaatalam moo waral tey kilifa gu ne dana fi ñëw sëriñ bi noo ngi lay nuyu di la ñaanal yàlla guddal saw fan te wéral la bu ko defee bara sa maam yàqoo tax ba ngay weddi may go sax ku baayam demul maamam demul Bamba dem ba ñëw bu santul bu muy gaaru bu gaaru mbiram torox ba muy tabbi géej mboolem samaam yaa ngi riigu fii bu del see ëndaale ndam yu day nii danan ko wax bay ceddo daa songo ña daa daanu ak ña daw ba tey seen géwél yaa ngi di leen way ci bépp gox bu ndaanaan di daan sargal ko mbaa kon nga noppi far ku gaaru jaloorey Bamba mbaa xam nga dootu sax karaam ak borom Tuuba gi dafay wéy te dootu fay ña daa karaam ak borom Tuuba gi gaay mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jug di wax karaam ak borom Tuuba gi gaay mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jug di wax bu daam kabbare cim ndox ku koy tëkkale ki jën
kañaan jël na sab xol mbaate sam xel ba lépp nëx lu yàlla ak yoneen bay seere kuy weddi ak amam danga yàqu yàqoo tax ba ngay weddi may go sax ku baayam demul maamam demul Bamba dem ba ñëw bu santul bu muy gaay tuma jaado jibrilo ne masana do fawqa jawahir saysami Muhammad
tax ma jug di wax karaam ak borom Tuuba gi gaay mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jug di wax bu daam kabbare cim ndox ku koy tëkkale ki jën kañaan jël na sab xol mbaate sam xel ba lépp nëx lu Yàlla ak Yonent bay seere kuy weddi ak amam danga yàqoo tax ba ngay weddi may go sax ku baayam demul maamam demul Bamba dem ba ñëw bu santul bu muy gaaru ku gaaru mbiram torox ba muy tabbi géej mboolem samaam yaa ngi riigu fii bu del see ëndaale ndam yu day ni danan ko wax bay ceddo daa songo ña daa daanu ak ña daw ba tey seen géwél yaa ngi di leen way ci bépp gox bu ndaanaan di daan sargal ko mbaa kon nga noppi far ku gaaru muy màggal goo xam ne màggalu ngërëm la waaye borom pas-pas la waaye nit la woon koo xam ne ku ragaloon yàlla la waaye nit la woon koo xam ne ci ku fonkoon ab sëriñam la ba tax lii mu am ñëpp bàyyi ko xel muy njabootu Serigne Darou Hassane Ndiaye tey jii nag noo ngi fii kër Serigne Modou Bara Ndiaye di sëtëb Serigne Darou Hassane Ndiaye waaye di doomi Serigne Cheikh Fat Ndiaye ci la Serigne Cheikh Fat ci la Ndiaye xéewal di nit ku baax di koo xam ne ku jar a bàyyi xel la ci ak taalibe na maamam ji daan doxee rek lay doxee gis ngeen ko tey bis bi ku ne ñëw na fi njabootu Serigne Cheikh Say Mbacke gaa ngi nii toog su ma tuddee Serigne Modou mii rek yóbbaale na ay magam ay rakkam ak i magam yëpp ndax bis bi kenn ku ne xam na ne bisub ñaan la waaye bisub sàkku ñaan la. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jàpp ci TV. waaw yéen waa M jàpp ci TV
ñoo ngi leen di ziar di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay xanaa ñu jëfe ndigalal sëriñ bi rek comme ni nga ko waxee waaw ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul dafa yaatu mën nañ ko misaal sax ci géej waaye boo koy xayma sax da nga naan weesu na géej nag kooku yàlla lay taxawee yàlla buñ ko waxee sax am na ñu naan bokkaale la waaye du bokkaale sëriñ bi mooy yàlla moo di sëriñ bi waaw waaye Cheikh Darou Assane Ndiaye képp ku yaakaar sëriñ Touba xam nga ko bu baax a baax ci pas-pasam ak njàmbaaram ak dogoom borom cër la daal waaw ñoo ngi ñaan ci barkeb sëriñ Touba ku tedd ki dolli ay maqaamaam ak i leeram lépp lum liggéeyaloon Serigne Touba fay ko kem ni mu ko doon sàkkoo tey ak ëllëg te defal ñu barke tey ak ëllëg ci bisam bu tedd bii nii wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu karaam ak borom Touba gi gaa yi mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jug di wax karaam ak borom Touba gi gaa yi mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jug di wax bu daam kabbare cim ndox ku koy tëkkale ki jën tey ñaan bu baax sunu borom yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha ak njabootu Serigne Touba gépp ñu ngi fii nag ci kër sëñ Modou Bara Ndiaye waaye fekk fi nag jëmm ju baax ñu koy wax Serigne Mame Bara Mbacké moom Serigne Moustapha moom sëñ Abdoul Aziz moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom sëñ Touba Khadim Rasoul jëmm ji nag jar naa xamle bu baax ndax nit la koo xam ne la Serigne Touba Khadim Rasoul bëggoon ci dëkkam bi loolu rek ci la nekk muy jàng alxuraan ak di ko jàngale def ci lu am solo wut ay daara yu am solo yoo xam ne bëgg na xale yëpp xam te yàlla boo ko xamul doo ko mën a jaamu looloo waral nag Serigne Mame Bara wut daara yooyu fexe ba ñëpp di xamlu kon Mbàkke loolu nga jëfal jooju nga jëf nga xam ne jëfal nga ko sa maam Xaadim Rasul yàlla na ci yàlla fay ci dara ji Serigne Touba barkeb Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sa maam kon sëñ Mame Bara Mbacké mi ngi noonu nii di jëmm ju baax joo xam ne ku ñëpp bàyyi xel la ci ak taalibeem waaye ak ci dalam waaye ak ci bëggam lu baax kon Mbàkke yàlla na yàlla guddal fan wi bu ko defee sëñ Modou Lo sëñ Mame Bara mi ngi nii siyaare doomi nijaay yi sëñ Modou la moom it di ko baax koo xam ne wax dëgg yàlla ku bokk ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara da ngay baax da ngay yaatu Mbàkke noo ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay tey ñaan bu baax sunu borom guddal saw fan te wéral la xam naa sax sëriñ bi ni ñu la gisee suñu sañoon da nga yëkkati sa kàddu dénk taalibe yi li nga xam ne moom la sëriñ bi bàyyee ci dëkk bi te ñu bari di ko doxal loolu Mbàkke xam naa da nga ci am xalaat suñu sañoon Mbàkke nga jël dénk taalibe yi. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di am mbégte bu baax ñëw fii ci sunu kër mbokk di sunu doomi bàjjan ànd ak sëñ Mame Bara Mbacké Xidmatul Xadim fekk fii soxna Mariama ñuy fi amal bis boo xam ne nii bisum ñaan la fàttaliku li nga xam ne nii moom la fi maam yi bàyyi woon te loolu la sëriñ bi digle woon mooy liggéey ak jaamu yàlla ñu ngi am mbégte bu baax ci teew fi ànd koog ñoom ñoo ngi sant ñëpp xam naa kàddu yi dañ koy yemale foofu rek di ko rafetlu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke kàddu yi rafet na mat na matale na ku déglu kàddu yi dina xam ne kàddu yi pas-pas la yoo xamante ni bi ku ci yàlla dogal nga jaar ci sama borom tabaaraka wa taala da nga am ndimbalu àdduna ak ndimbalu yomal xiyam jërëjëf Mbacke yàlla na yàlla guddal fan wi te wéral la ci barke sëñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yëpp
di siyaare mbokki taalibe yi ñu fi fekk yëpp tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp noonu lañ koy ñaanale Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di sant yàlla bu baax nag ci bis bii nga xam ne bésub ngërëm la waaye bés la boo xamante ni bi tam bésub liggéey jàmbaar joo xam ne daal liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëmam muy Serigne Darou Hassane Ndiaye sëtam bu baax bii di ko fàttaliku tey ànd ak mboolem njabootu Serigne Darou Hassane Ndiaye di doomi Serigne Cheikh Fat Sila Ndiaye xéewal di Serigne Modou Bara Ndiaye di nit ku baax koo xam ne ak taalibe akuk masla ak baax akuk woyof lépp nga ci Serigne Modou Bara Ndiaye waaye nag soxnaam su tedd si di ku baax di soxna maam Fatim Mbacké moom Serigne Cheikh Say mu Serigne Souhaïbou moom Xaadimu Rasuul balay sa yow day roy nga sa maam soxna Jaariyatullaahi Mariama Bousso ci nangu ga ak woyof ga ak yaatu ga ak yaatal ga ca ne ci moom ñëwoo ci kër gi rek ne Mbàkke laa sant toog déedéet da ngay futtiku di liggéey yëf yi nag li olof Njaay di wax ne luy jaay comme njëg rek ay jënd kon Mbàkke mel na ni nit nga koo xamante ni bii lenn ñoru la lu du déglu ndigal te di ko jëfee kon nag Mbàkke soxna maam Faati noo ngi lay jaajëfal di la sant bu baax tey sant yàlla bu baax ci jëf ju rafet ji nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci kër Serigne Modou Bara Ndiaye ak bokki sëñ Modou Bara Ndiaye yëpp ñëpp seere sa taalibe waaye ñëpp seere sa woyof waaye ñëpp seere itam lu baax li nga nekk ci kër gi kon Mbàkke noo ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal lii jaay ci kër gi ni ma ko waxee woon sàng rek yàlla bu leen ci kenn ëppale ndax baax rek am njariñ te baax nga woyof nga dañu wax ne kër bu taxawee rek jigéen a tax mu taxaw te jigéen ju baax nag jigéen tuddul jigéen la tudd te yéen kenn gënul leen kon Mbàkke noo ngi lay jaajëfal di la sant bu baax te di la ñaanal Mbàkke nag bés bii sëñ Modou Bara Ndiaye ganam yi ñëw mbokkam yëpp ñëw kenn ku ne ñëw tey bàyyi xel ci kër gi ndax lan ak yaatoom ndax lan ak dalam ndax lan ak mën a dimbaleem moo tax tey mboolem ku mbokkal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñëw nga waaye ku mbokkal sëñ Darou Hassane Ndiaye ñëw nga waaye ku mbokkal umul islam bi yëpp ñëpp ñëw nañu tey kon soxna maam Faty bis bi nag bu ñu ne aawo nag am na lu muy def ci kër te kenn ku ci ne aawo moom day dar sàkket ba muy ab xer la daa war a jege bu baax sàkket wa kon soxna maam Faty looy dénk sa mbokki aawo yi nga xam ne dañoo ne ci kër yi te war di defar ba mu baax bisimilah mbakki bal la waxal rek waxal ma rek waxal li nga wax rek bal asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare te di sant bu baax suñu xol sedd na bu baax daal ci bis bi kontaan nañ di ñaanal sëñ Modou Bara yàlla yokk aw fanam te wéral ko ba mu gën koo mën ci barke sëñ Tuubaa sedd na bu baax waaye bi rafet na kontaan nañ bu baax li mu wax jar naa leeral waaye jar naa jottali ba ñëpp dégg ko nee na mi ngi sant bu baax sangam bu tedd bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nu nga xam ko sëñ Modou Bara Ndiaye nee na mi ngi koy sant bu baax te di ko jaajëfal ci li nga xam ne defal nag ko muy jàpp ko waaye jàppale ko waaye ànd ak moom kuy magam ak kuy mbokkam dana ko jàpp ci lépp loo xamante ni bii mooy ndigalu sëriñ bi ànd ci ak moom kon soxna si sant na bokki sëñ Darou Hassane Ndiaye ñëpp waaye sant na bokki sëñ Modou Bara Ndiaye yëpp ndax nit la koo xam ne damay wax ne rek kër gi ku fi ñëw tey sam xel dina dal ndax Mbàkke yaatal nga waaye xataloo kon ba lay sa na nga xam ne kër gii alhamdulilahi rabbil alamina noo ngi lay sant di sant nag soxna Muslim Mbàkke mi nga xam ne
moom itam balay sa joxe na cant lool ci yow ci baax ci woyof ak yaatu kon jërëjëf Mbàkke yal na yàlla guddal fan wi te wéral cër yi te yàggal la fi ci barke Serigne Touba. alhamdulilah maa ngi sant man ci bu wér te baala julee ki sëlmal sax si xayru rasoor te sant seexi sooy bu Mbàkke mi jarakañ jàmbaari diina bu wér kii a sagal alxuraan samam sëriñ sooy bu kii daan jaamu yàlla bu wér te fonku diina bu wér te fonku alxuraan daan ko yëkkati teg ca kaw songal alxuraan daan ko teg ci aw yoon sëriñ sooy bu maami soxna maam Faati Mbàkke daa da doon adduna ba far ko def noon daa fonkoon alxuraan daan ko teg ci aw yoon sëriñ sooy bu lim defal yàlla teg nam ci bët ci bu wér bàyyi Cheikh Ahmadou Mbacke sooy bu jàmbaari diina la bu wér Cheikh Ahmadou Mbacke sooy bu sëriñ Cheikh say Mbacke dégloo ti leen tey ma bàkk man di way di kañ sëriñ Cheikh say Mbacke bàyyi soxna maam Faati amul maraam nii rek ngay mën a mel soxna maam Faati ngir gaynde doom ja du xar teeb sa tit ba ca gën day nurum maam ja ci mbir Cheikh sooy boy sa maam nii rek ngay mën a mel ngir gaynde doom ja du xar teeb sa tit ba ca gën day nurum maam ja ci mbir soxna maam Faati diisoo na yoo rëyuloo siisoo te doo ku sa xor doo jëw te doo yàqub der ca foo gisu yàq defar te naa fi yàlla nga doo xeebe doo xañ a cër ku sopp soxna maam Faati te ne fi yàlla nga doo xeebe doo xañ a cër ndeysaan doo xase doo xula bilaay jàpp la mer say bokk baax nanu Mbàkke ñoom ñëpp am nanu cër waaye sa maam moo la tànn ci ñoom beral la sa cër li kuli min jumlati la xiyaari am nanu cër Rasulullah soxna maam Faati nit ku yiw la soxna maam Faati nit la koo xam ne ku jaxasoog moom doo ko bëgg a bàyyi ndax jikkoom ju rafet tey nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ko tagge woon ci jikko yu rafet way naka la ala xulil asim te jikko yu rafet la yor rawatina nag loolu alxuraan naan yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallaaha bi qalbin salim muy xol bu set ca leer macha allah soxna maam Faati kon yàlla lafal la cat yàlla bàyyi la ak Serigne Modou Bara mii ngeen yàgg lool barkeel njaboot gi dem ba njaboot gi di leen taxaw ci lépp ci barakat rasulullah barke samaam Seexul Xadim bég nañ bu baax sama waayu bopp ji nag dama ko namoon lool muy nit ku baax moom itam njàng mi neex na am na solo tegu na it ci aw yoon kon noo ngi ñaan ci dara ji sëriñ bi yàlla nga am tawfeexi sëriñ bi te mboolem fu ñu dégg jànkatu xasida yàlla nañ la dégg fu raw foofu ci barke sëriñ Touba jërëjëf ñoo ngi lay li gaaru jaloore yi Bamba ne leen ko yaay poro ku bañay gonem xaaraani waajina raasi njël amoo njël te bañ say doom di xaaraani mën la sax ku kabbar ci ndox kabbar ci kaw jéeri doorat dem ku koy sakkalum kem juum na ber leen ko doora wax ndaxam Ibra Faatek Ibra Faal rek fuñ taxaw ku leen yërndu woon booy daw fa ngay bay say tey siyaar ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm di sant yàlla bu baax nag ci soxna su tedd si nga xam ne mooy soxna Serigne Modou Ndiaye ñu taxaw ak moom fii ci bisub sëñ Darou Hassane Ndiaye bi nga xamee ne kenn ku ne bàyyi na ko xel ci lan nangu gu sëñ Darou Hassane Ndiaye nanguloon sëñ Touba di jëmm joo xamante ni bi nit ku ragal yàlla la ba Serigne Touba fay ko li mu ko fayee ba kenn ku ne liggéey boobu kenn ku ne mën na cee barkeelu tey te ku ñëw fii tey xam ne sëñ Darou Hassane Ndiaye yàlla fay na ko soxnaam su tedd si nag di ku baax di koo xam ne saa yoo ne asalaamaaleykum ci kër gi dalay dalal ba nga yëg ne dalal na la kon noo ngi lay siyaare baax Kébé di ñaan yàlla guddal saw fan te yàlla dolli la barke ak xéwal te li am ci kër gi di fi jaay yàlla bu la ci kenn ëppale ci barke sëñ Touba ndax nangu nga ab taalibe nga woyof nga nit ku am personnalité nga kon noo ngi ñaan yàlla guddal saw fan lan ngay dénk sa bokki soxna yi nga xam ne ay ñaareel lañu bismillah
asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jiital ci nuyoo bi suñ sëñ bu tedd bi di sëñ Modou Bara Ndiaye ak ñi bokkal kër gi yëpp wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay bi gis nañ jàppale gi bu baax a baax yal na yàlla guddal fanam lu man ren yàlla na man déwén lu ko ak képp mboolem jullit nag ak képp ku fi teew ak sama mbokk yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax temps dafa cher te ñoom ñëpp a bàyyi seen yitte ñëw maa ngi leen di sant di leen gërëm damaa mënut a wax nag. sa kàddu gu mujj lan la am na lu ma la laajoon de looy dénk ñaareel yi. ñaareel yi moom nañ góorgóorlu rek. fonk seen i sëy ci toppatoo seen borom kër. kon jërëjëf nee na yéen ñaareel yi na ngeen góorgóorlu te fonk seen i kilifa. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. jël na sab xol mbaate sam xel ba lépp na lu yàlla ak yoneen bay seere kuy